waaw soxna Mati déjà ma nuyu la ba pare aussi rafetlu aussi sa taxawaay si presse bi parce que da nga inspiré ay génération yu bare sa ginnaaw te loolu dafa immatériel mais dafa am solo loolu taxawaay bu am solo bi nga amoon wala bi nga am ba léegi si presse moom moo ko waral man si génération yooyu noonu si laa bokk te bokk naa si ay morom donc ñu lay remercier si loolu di la si encourager itam di la si féliciter am na sax loo jot a junj si say kàddu bëgg ma si woon dugg mais comme junj googu aussi day laaj ñu leeral fi bi njëkk mooy Sénégal déjà noomu nañu la xaw ma lay wax sénégalais yi ñaareel mbir bi mooy li nga xam te nii am na ay sénégalais yu bëree bëri yoo xam ne ñu ngi biti réew nekk ay voix yoo xam ne ni dañuy wax ñu leen di déglu Sénégal mais ñenn ñi yenn saa yi fi ñuy mujj moom mooy nguuru Sénégal daf leen di clamer ñenn ñi ñu delloo seen Sénégal wala ñenn ñi seen bakken nekk si xottu gerte fa nekk wala boog ñu jot ay menaces ndax loolu tey jii bokk na si liy encouragé un Sénégalais de l'extérieur mi porté wala boog ay critiques si état du Sénégal beneen laaj bi mooy tamit si li ngay dund yaa ngi wax ay menaces yooyu ndax mën nga ñëwaat si quelques détails moom boo duggul si fond bi kañ la tàmbali ak tamit ndax ba tey jii mi ngi nekk au même rythme wala ndax mi ngi wàññeeku am déet ak plainte bi nga xam te ni def nga ko. waaw donc sa question bu mujj bi balaa may ñëw ci bi nga njëkkee moom mooy comme ni ko Karim expliqué lépp a ngi tàmbali. Parce que xam nga ba may def live ci diaspora bi dama ko doon def en tant que citoyenne parce que nekkoon sénégalaise de l'extérieur ñibbi Sénégal en 2013 gëmoon Sénégal bon après ñu gis ne vraiment ak corruption bi pas mal de choses ma ñibbi si waat Europe donc li ma gis sama réew ma ne naa jël réseaux sociaux yi utiliser ko pour mun a sensibiliser également gars yi mais dañ dem ba ci biir ay interview dugg ci biir donc nit ñi mënuñu def la différence entre la citoyenne qui parle ak itamit Mati femme de média donc mujj gi nag mu dem ba nga xamante ne may def ay interview carrément ñu dem ba ci biir aussi waa Pastef surtout fii ci diaspora bi defe naa ba ñuy tàmbali ñoom di taxawal ay cellules ci fii la ma fekk am na ñu bari ñu nga xamante ne ni 3/4 yépp bokkuñu woon Pastef mais ñoo bokkoon suñu plateforme suñu rendez-vous du dimanche chez Mati voilà ma jël fi plusieurs fois seen leader Ousmane Sonko dañ dem ba ci biir ba Sénégal ñu bari sax dañ defoon ne Mati et les sonkistes wala Mati journalistes yi di far ci la bokk fekk ne du loolu ñu dem ba ci biir aussi ma commencé nag di yaatal comme suñu liggéey loolu la mooy di invité ñëpp foofu la nag le problème yi tàmbali surtout nag ak dossier Adji Sarr bi xam naa dafa nekk dossier bu bëri tension ba ma commencé jël Maître El Hadji Diouf fa laa njëkk a amee ay menaces de mort yu clair en direct live and direct te jeexul ñu jógee nag di def ay acharnement def ay vidéo ci man dugg sama vie privée di ma sosal vraiment affaire yoo xam ne ni extraordinaire mënuma la ko wax benn acharnement boo xam ne mënuma la expliquer la violence ñu ne déetowaay mu ñu def ko également Maïmouna Ndour Faye ak yeneen ni naataangoo ñu bàyyi affaire bi calme ba mu yàgg ma jël waa Pastef ñu kontaan ba bëgg a dee ba ma jëlee waa Pastef nag ñu wax ci dossier bi live boobu yëpp ñoom kese laa jël ñu kontaan mais du ñoom jàmm dellu si di ma envoyé message audio kontaan ci man ah ñu pare ci décès Thione Seck ma jël waa famille Adji Sarr ak collectif bi koy jàppale foofu nag la mbir mi dem benn niveau boo xam ne man mosuma ko dund ci ba ma nekkee depuis plus de 20 ans man ci milieu bi gis naa lu ne man doon nañ man lu ne dund naa ko mënuma dugg ci yenn détails yi ci liggéey bi mais lii mosuma ko dund cette violence là donc si la porté naa plainte y a des confrères fii en France ñu ngi may jàppale ak yenn yoo xam ne mënuma ci dugg voilà donc voilà ñu ngi ci plainte bi ak yu bari tey jii may wax ak yow tey jii dama jël Mame Mbaye Niang mais des gens m'ont dit tes jours sont comptés kon ci loolu la ñu nekk nii mais duñu daw duñu xof voilà duñu daw duñu xof te suñu liggéey la ñuy def te am na ko ma ne tes jours sont comptés waaye dañu xamul ne nit ki boo juddoo rek ba pare rek tes jours sont comptés ndax chaque jour boo dund rek maanaam yaa ngi gën a rapproché wu ci dee bu loolu weesoo pour ñi nga xam ne ñi ngi ci bitim réew am na nag ñi nga xam ne ni dañuy xeexal Sénégal te ñu gëm ko waaw am na ñu nekk bitim réew di xeex nekk ay activistes di xeexal Sénégal ñu gëm ko am na ci nag beneen façon bu nga xamante ne nii en parenthèse xaritu Karim nitu dëgg di Ousmane Tounkara ak luñ ko mën a waxal c'est vrai ñu bari mere nañ ko ak yu demee noonu mais Ousmane Tounkara défendre ma ko mais moom nit kese la peut-être juum na waaw juum na mais moom violence ak haine bu ma gis ci yenn nit yi man gisuma ko ci moom voilà parce que moom dafa xam ne ñun jigéen lañu par exemple rek laay joxe mais am na ñi nga xamante ne beneen façon boo xam ne yéen Sénégal xamu leen ko mooy da ngay gis ay nit jékki-jékki rek ñu ne activiste lañu commencé di wax ci nguur gi di tirer di saaga nit ñi parce que ñoom amuñu ay këyit Sénégal soxalu leen
lijjantiwuñu Sénégal seen bopp moo leen soxal dañu nekk di saaga nguur gi ak di saaga yenn nit ci Sénégal yu siiw pour am tur ak pour mën a dugal asile politique ñooñu nag ñooñu sonal loolu yéen waa Sénégal xamu leen ko et je voulais attirer l'attention de tout le monde ci loolu phénomène boobu moom moo am amuloo këyit nga ñëw mbubbu activiste jël na place ñoom Karim Nittu Dëgg ñi nga xam ne nii lu ñu ñàkk activiste moo leen ko ñàkk moo tax ñu ñàkk ko dugg nañ kaso bi du benn du ñaar ñoom ñu toog fii Europe gii di profiter ci xaalisu français ak nasaraan si ñu leen di jàppale ci allocation yi ñu jéem a wut këyit ci turu Sénégal loolu la ñu war a nag xeex ñun presse bi ci boppam ñooñu nag fu nekk ni ñoom Karim Nittu Dëgg yéen loolu ngeen war a xeex nag